ñu ngi sant bu baax a baax. nga saafoonteeg ñi seetaan. waaw maa ngi nuyoo boo xam ne la ci gën a kawe maa ngi koy jagleel Cheikh Mouhamadou Mountakha di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér di ñaanal njabootuk Serigne Bara gi yëpp nag tey di jaare ñaan gi ak nuyoo gi ci Serigne Bassirou Mbacké moom Serigne Khadim Awa Ba di ñaanit sunu borom bi tabaraka wa taala tey mu yeesalaat ay ngërëm ci Serigne Khadim Awa Ba yeesalaat ci moom ay leer dolli ko ay garaat yu kawe kawe ngir yàlla ak taxawaayu doomam ju baax ji ndax ñoom day lii ñuy def daa mel ni seen waajur ci la mas a nekk sëñ Khadim Awa Ba ñun ñii nga xam ne ay gone lañu daf ñoo xaw a ump ci lu baree bari waaye mel na ni ba bi muy làqu daa ñëwoon fii doon jaale si koo xam ne ci moom la bokk di fa waxtaan ci sunu borom tabaraka wa taala ba dem loola nag mas naa ci laaj kilifa gu mag mu ne ma sëñ Xaadim day dafa àggoon ci sunu borom foo xam ne lu bari ci li muy wax sunu borom dindi na ci kunpaam looloo tax lam gis àgg ci mënatula wëlbatiku mu topp leer ga loolu nag moo ko fi jële kon buñ demee ba ak njabootam am taxawaay bii di woo jullit ñi di woo murid yi di leen fàttali ab taxawaay boo xam ne ak modèle boo xam ne mooy Cheikh Mouhamadou Lamine loolu dañ ciy santaat Serigne Touba cant gu kawe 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 ndax defe naa jeunesse bi toujours dañuy wax naan amuñu modèle amuñu royuwaay ak di ko jàmbat ma defe ne dañoo bëggut a xool rek li leen gën a jege ndax Cheikh Mouhamadou Lamine ñeen fukki at ak juróom jëm juróom benn moom la dund ci kaw suuf si 46 ans kon modèle la pour jeune bu ne ndax bu dee li mu accomplir lépp ci dundam ci diir bu gàtt boobu la ko def kuy ndaw mën ngaa roy ci moom kuy ndaw mën ngaa xool ci moom Cheikh Mouhamadou Lamine gannaaw ba mu doonee doomu Cheikhul Khadim day góor gu dëgër gu am taxawaay gu am pëstéef gu am pas-pas gu mel ni nag ci saayir xam na ne ab dund seconde wala minute wala heure bu ci ne trésor bi gën a kawe ci dakkana doomu aadama mooy loolu la ci yàlla doon teg ci loxoom nag ci minute wala seconde wala heure wala bis wala weer moom la dundal gu rëy googu mu ko dundal ba tey jii mu des ci kaw suuf benn ci ak njaboot muy ay doom ak i sët ci ay dëkk yoo xam ne moo leen gor sañc fa ay daara di fa yar di fa tërbiya di fa àggale nit ñi ci yàlla waaye ci yéwénal jaam ñi ci may yu rëy yi ko sun borom may ci faj aajo ci dimbali néew ji doole ci delloosi koo xam ne amatuñ ci moom yaakaar moo tax waykat ba ne baaraay Mouhamadou Lamine Bara bi mu ne Aziz sama may sunu mbër faj aajo la ca teg faj aajo moo ca gën a gaaw te nit ñi kat kaay ma wax la dara sama baay bu baax ba di sëriñ góoratin da daan wax ne koo xeeb aajoom mu xeeb sa daraja dëgg la ndax danaan lam ca mënul dara dong nga tax waaye moo xam bopp buy metti la wala bëñ buy metti la wala jaaxle téeméer lu mën a doon nit ki am ko diis la ko nga xeebal ko moom xeeb na sa daraja xeeb na sa wàccuwaay xeeb na sa loo mën a doon rek xeeb na ko ndax moom amul lu dul jaaxle boobu ak aajo jooju loolu nag Cheikh Mouhamadou Lamine def na ci loo xam ne buñ koy fàttaliku di ko fàttaliku muy fàttaliku gu leer ñi koy net li naan sama baay mooma ni loolu yéeme na lool ci ku nar a faatu mu xam ne kii day faatu mu tibb ca baax ga ko sun borom baaxee dolli aw fanam koo xam ne daa wopp kenn amatu ci moom yaakaar mu faj ko koo xam ne daa ñàkk mu woomal ko loolu daal Cheikh Mouhamadou Lamine kéemaanug yàlla la ci kéemaanug yàlla dëgg la ci xar baax la ci kon yàlla na nu yàlla fayal Cheikh Mouhamadoul Bachir mii nga xam ne moo koy dellu si at mu jot di ko fàttaliku di ko dundal ci xolu taalibe yi ngir nun ndaw ñi nu xam ne kat su sëñ Touba matale na lépp ku ne am nañu ko ñun am nañu ku ne
lépp loo xam ne wares na koo bëgg wala di ko xemmem wala di ko yittewoo ci nit ku baax loolu yàlla def na ko ci njabootuk sëñ Tuubaa rawatina nag Cheikh Mouhamadou Lamine Bara mii nga xam ne moom la ñëpp sopp te tey jii sunu borom dolli ci ndamam yooyu doomam ji fi bàyyi ko bu yàggul muy Cheikh Sidil Mokhtar ci juróom-ñaari at yi nga xam ne def na ko fi ci liggéey bu rëy bi mu fi liggéey ak taxawaay bu rëy bi mu fi taxaw dalal xelu murid yëpp moo wuutu sëñ Touba ñëpp dégg mu ne na xel yëpp dal ndax sëriñ bi day lim fi def dara du ci yàqu te def na ci man loo xam ne saa su ne am na lu fiy rot moo wuutu sëñ Touba joxoñ jëmm daal ne moom mii day sëriñ bi moo ma ne naa ko def ci jëlloo si jullikaay bi muy sëriñ Fallilu moom sëriñ Abdou Khadir kon loolu ba léegi bu ko ku ko fàttaliku xam wilaayam ba xam mbaaxam nga xam barkeem ba milliard bi mu fi dimbali ko nit ñi ci bi inondation yi amee tey taxawaayu Masaalikul Jinaan bii ñaari soroor yi mu fi dolli njabootu Cheikh Mouhamadou Lamine ay gaynde dëgg lañu ay jàmbaar lañu ay royukaay lañu. bu ñu xoolee ci bés bi nga xam ne dafa dajale diine gi. waaw macha allah gis nañ fi Sidi Ahmed Maam Abdou Aziz. waaw bés bi ñu tuddee que macha allah ñu sant laayang ci ku sant siiwang ci. macha allah tey ndaw ñi est-ce que tey jotul ñu jàngee ci bés bi. waaw xam nga bu koo gis muy farfarloo. ba léegi rek daa àggagul ci sunu borom. tariqa yi ay yoon la yoo xam ne dañ ciy jaar di dem ci yàlla. kii ne la tijaan la kii ne la murit la kii ne la xaadir la kii ne la laayeen la ay yoon la waaye bu ngeen xesee ba àgg foofa amatul yoon. dëgg la foofa maanaam fa yàlla wuute amu fa ñi àgg ci yàlla ñëpp benn tarixa dong ci lañ ne mooy sun borom tabaaraka wa taala. wér na yoon ngir àgg nga jël yoon wi kii jël yoon wi kii jël yoon wi ngeen agsi ñu bokk toog ci benn jataay benn néeg benn xayma foofu amatul identité. wér na te yàlla rek la. lu baax lépp yàllaa ko moom. lu jub lépp yàllaa ko moom. lu yiw lépp yàllaa ko moom. gannaaw ba mu ko moomee it teg na ko ci loxoy Seydina Muhammad alayhi salaam muy sangub sang si di sangub sëriñ si. kon bu fekkente ne tey sëtu sëriñ Touba ñëw na dajale mbooleem turuq yëpp ci benn tànt ngir ñi nga xam ne ay jàmbaar lañu woon ci tariqa yooyu te bàyyi koo fi mu delloo leen jukkal kon wane na ne li am solo mooy yàlla. dafa am koo xam daa ñëw ci sëñ Touba ne ko sama mbokk yi kat dañ may wax ni ma yow kat da ngaa jàngul alxuraan topp sëriñ bi di liggéey rek. mu ne ko xam nga dara ci alxuraan mu ne ko ah kay mu ne ko waxal li nga ci xam mu tàmbali ci suratul baqara bi mu waxee alif lam mim dalikal kitaabu laa rayba fihi hudan mu ne ko taxawal moo taxaw mu ne ko alquran li muy rëy rëy hudan jooju rek a ci am solo te defal naa la ko ci sa liggéey bi kon li am solo mooy ndaw lu jub ak ku ko mën a jubal di tuddoo kuy tuddoo yonent bi l'islam am na ndam jub rek am solo maanaam boo amoon junniy taalibe kenn jubu ci sëriñ bee am ñaari taalibe yu jub xocc moo la gën fuuf fa yàlla bu ëllëgee kenn ku ne la bari ci sa mbooloo nga di ko tiitaroo mooy la ca jub mooy la ca baax mooy la ca amee ngërëmul yàlla waaye bu dee bari ay nit rek te nit ñooña moom ak njub wala lislaam feeñut ci ñoom ñooña bu ëllëgee kersay ki leen jiite dong la ñuy doon ndax bu ëllëgee mbooloo yi dañ leen di àtte ci seen njiin yow mën na duhu kullu unaasin bi imaamihim bu imaam ji taxawee nag ñu naan ko kii day jubut kii jubut balaa noo àggal mu ne yàlla yóbbu ma safara waaye nag la sëñ Abdou Lahad waxoon ne ëllëg bu sëñ Touba ñëwee teew ca bés ba ñooñam ñooy jóg di def ba yàgg ñu naan waaw ñii di def ana kan mooy seen kilifa loola am solo waaye du mbooloo mu bari déedéet lii tubaarkàlla lu rëy la luy jàngale bennoo jullit ñi la te sëñ Touba jullit ñi rek la wax. kon tey ñu déggee ko mu doonoon 15e édition. waaw te ñu gis suñ Basiru woote ko fii ci CICES. te bu ko neexoon mu woote ko fële ca Touba wala ca Mbàkke Kajoor gi dëkku maamam ja. gan jàngat nga ci am. xam nga Mbàkke Kajoor mokk na. Touba mokk na. boo gisee ñuy dëbb kay Ndakaaroo tax ak feneen waaw. waaw boo dem di jommal ñu jommi ba noppi loolu ba amul njëriñ di waa Touba ak waa Mbàkke Kajoor. ak feneen foo xam ne sëñ bee ko sajj sëñ Saaliw la mu waxoon rek mooy dellu si dane aaday dëkk bi mooy alquran ak xasida
yaa ngi dégg boo gisee màggal gi spécial par exemple bernde yañ fay def ca bis ba moo tax waaye du alxuraan ak xasida loola mooy aaday dëkk ba fii nag ndakaaru gi fii ci gëbla gi fii la lépp ne fii la saay-saay si ne fii la bandi yi ne fii la térian yi ne fii la sàcc yi ne yu ndaw yeeg yu mag yi nag laa wax yaa ngi dégg su ko defee nag ñëw fii di woote loo xam ne ku ko wuy si déggee fe lu tax nga yittewoo ak njub yittewoo lu baax bëgg lu baax loola fii la amee solo fii la amee njariñ moo tax woote yi kilifa yi woote ci sowu ak feneen ak di dem bitim réew di ko fa woote foofu daal la yëf yi ne yu ndaw yeeg yu mag yi ñu déggee ci ñëpp nag képp koo xam ne maanaam kilifa nga wala ngay gone gu ñu yilif di def ak jubadi wala nga di ko wax ci ñii nga nekk ci laa wax loo léegi nag xëccoo la rek waaw lii daa jób xocc lii lunku bam jeex mooy masque néeg bi lii nag def ab lunku nii rek fa la xëccoo bi ne ñetti kuréel lañu kuréel bii sunu borom ñoom la jagleel ak njub defal na leen tawféex ba noppi maanaam laa rayba fii hudan lil muttaqin ñooñu moom loo gën a wax ak ñoom ci alquran rek ñu gën a dellu ci yàlla summun bukmun umyun fahum laa yarji'un ndax jaru ñoo waxal duñ gis duñ dégg duñ xam seen yónniku ci beneen kuréel bi nag mooy ñi nga xam ne buñ toogee ci jullit ñi daal di wax ne ñun gëm nañu waaye bu ñu wéetee def lu dul noonu foofu la liggéey bi ne mooy ñi nga xam ne xonquñu ñuuluñu seytaane di fa tibb di xonqal carrément jullit ñi di fa tibb di weexal tàll foofu rek la xëccoo bi ne mooy nit ki la muy wax nga fexe ba mu jëf ko muy dëgg ci moom bu dee ak njub la bu dee lu baax la bu dee ngëm la bu dee taalube la foofu rek la liggéey bi waaye ne wut feneen tey ñu xam la sa taxawaay ci réew mi troisième mandat ñu koy xool troisième candidature ban jàngan nga ci yow bàyyil politique loola tëraluma ko xam nga lépp loo xam ne daa aju ci man d'abord gëwuma démocratie déedéet man ak taalube rek laa gëm moom laay wut a xam moom laay wut a dudd imposé nañ ñu ko te xamuñu fu mu jóge mu nekk système boo xam ne système mu république la ñu koy dund ñu tëral seeni règle maanaam toujours damay wax li ci am solo rek te man ma mu di intéressé ma mooy li ñuy wax naan sëriñ si lii sëriñ si laa sëriñ si lële bu ñuy établir les règles de la bonne marche du calendrier républicain duñ ci boole kenn parti yi ñoo koy saytu ànd ko ak ministère de l'intérieur ak nguur gi buñ ko tëralee nag ba mu xas ba ni lii la loolu na ko ñëpp respecté loolu rek moo ci sama wax na ko ñëpp respecté parce que saa boo xamante ni ñàkk nañ ko respecté day indi toujours ci ñoom li ñuy wax recul démocratique moo tax nit ñi coow mbooloo mi génn ci biti ay bakkan di ci rot te dara du ko lal loo xam ne lu am pëstéef la àddina dong la te ay caaxaan kese la li ci ëpp politique nag règle yi ko établir yi dox fi mu ne nii da du dëgg lépp dafa tege ci kaw aw fen moo tax boo ca jéemee àtte dëgg rek da ngay juum dafa xam nga lu lale ci fen ba noppi luñ cay mën a àtte it fen lay doon waaye bu fekkoon ne dafa lale ci dëgg nga xam ne maanaam dëkk bi kat buñ ko dee tëral dañ naan toutes les composantes wala les forces vives de la nation nañu teew ñu waxtaan ne sunu dëkk léegi nii lañ bëgg mu doxee les forces vives de la nation da nga cee mën a génnee sëñ Mountakha da nga cee mën a génnee sëñ Babacar Sy Mansour da nga cee mën a génnee Khalifa Niassène léegi nag bu fekkee kon tëral nañ génnee ñooñu génnee sunu aada ak sunu cosaan kon kay la ca des du nous ne sommes pas dans notre propre république loolu mooy problème bi léegi nag boo waxee dañ naan daa féeti fii ak daa féeti faa li fi ne moo dul dëgg d'abord li ñu tëral ba noppi di ci dox du dëgg mënu caa am te tey jii moo indi débat bi waaye yéen sénégalais yi lu tax ngeen di wax waxi troisième mandat lan moo tax ngeen koy wax fan ngeen ko teg. mooy dañoo gis ni ñaari mandat waaw texte yi wax ni ku ci ne moom nga droit. waaw léegi da ngeen a gëmul texte yi du gëm ngeen texte yi. gëm nañ ko léegi pourquoi vous évoquez ce débat là. dañoo gis ni njiitum réew mi nangu ci wax nangu ci yàbbi. lu tax mu ciy wax ak a yàbbi. Posez-vous la question, c'est-à-dire vous nourrissez un débat boo xam ne le principal concerné yoonam nikku ci waxagu ci ba léegi ñii nekk ci wetam kenn ku ne sa bànneexu bakkan rek ngay wax waaye sa waay man mii su ma nekkoon ministre wala ma nekk député bokk ci mouvance présidentielle bi
5e mandat sax dinaa ko wax loolu waaye man la concerné ndeyi mbilli ji waxut lu tax nit ñi duñ doxi seen yitte. waaye ndeyi mbilli ji dañoo dégg ci bés ci kàddoom mu wax ni. waaw ñetti mandat mënu fee am. jàppal loolu. waaye du dellu na waxaat ci. waaye jàppal loolu nii wii nii non. loolu sa yoon nekku ci. yow jàppal li mu wax rek xam nga moom wax na loolu. wax na ne wàllam jeex na. wax na ne bind nañ ko ci texte yi. pourquoi le débat posé sur le 3e mandat. de quoi avez-vous peur ah. ah loolu aaday politicien la. waaye bu boobaa bàyyi leen ba wax ji dañ lu ngeen di saafara ngeen ko saafara ko waaye wax ji dañagut. man day déggaguma président Macky Sall wax ne damay nekk candidat wala du ma nekk candidat. waaye léeg-léeg dañuy gis wolof di wax ni lii raam ci ñag mi la jëm. te dañoo gis waaw ñu gis ni adversaire politique yi mu am wolof lu mu wax dëgg la. est-ce que lu mu wax dëgg la. waaye ñaata yoon fii nga gis escadron blindé bu taxaw ngay yuuxu di expliquer boo séenee escadron bi dama koñ. waaye nag dañoo gis. du lu raam rek dem ca ñag ba de. waaye dañoo gis ci ay kàddoom maanaam ci ay jëfam. waaw ku si mel ni ay journaliste ay Pape Alé. ay ñenn ñu bëgg leen faagaagal ñu gis ni day uti yoon. yéen da ngeen a baax rek yéen daal da ngeen a bëri ay xam nga journaliste moom lu coow li gën a bëri mu jël waaye pour man sénégalais yi ci li ñu toll benn ci liggéey te liggéey war na góor war na jigéen liggéey moom ci la ñu toll ñaar mooy bañ a yàq xam nga sëñ Touba bëgg na ku nangoo liggéey waaye dane ku nangoo liggéey ku ne nangoo gaaw mën a yàq ni golo torox ni xaj liggéey ak defar nag tàmbalee ko ci defar sa bopp gis nga sa jëmmi bopp ji loo ci saytu ba mu baax rek dimbalee nga ko say kilifa saa boo nekkee mineur saa boo tojee bopp nit sa ndey la ñuy woo wala sa baay boo demee ba weesu ko ñuy woo avocat dañ naan la un avocat commis d'office wala nga jël avocat kon yaa ngi indil sa bopp coono yaa ngi indil say bokk coono maanaam nit li mu war a def mooy nangoo liggéey la ca topp mooy lu mu am bañ koo yàq baax nag defaru man pour man Sénégal yitte ju jëkk ji mooy defaru gis nga quel que soit le régime qui va diriger ce pays là li feeg nit ñaa ngi mel nii ñu mel du ñu noppalu ku ñëw rek du ñu satisfaire xam nga lu tax parce que dañoo defarwul nit ñi ñoo war a delloosiwaat seen xel société bi jëlaat ay responsabilité am doom yi doon doom yi ñëpp di yar xam nga bu njëkk boo masaan bëgg a def dara boo génnee ci mbedd mi yem ci ku mel ni sa baay boo koy def ci kanam mu lay duma kooka nag léegi démissionné na ci yow yaratu la ndax danaan doomi jàmbur la enseignant bi la doon jàngal boo defee dara mu teg la ci yoon sa baay yóbbu ko police kon léegi ñëpp démissionné nañ ci yar ak defar nit sëriñ si ku wax ñu saaga la te ñoom ñoo daan defar nit ñi di wax ci ñoom di yéeg ak a wàcc jël ay doomi jàmbur yoo xam ne sunu borom rek nga bëgg ngërëmam ci ñoom jël leen di yar di jubbanti di defar di tëral ba ñu normal nga delloo leen société bi delloo leen seeni bokk ku baax say bokk jariñoo la ku bon la jël say bokk yooyu bu amee sunu borom tabaaraka wa taala dinañu tànnal njiit lu baax il faut que nit ñi changer seen condition buñ bëggee njiit lu baax. ci wàllum liggéey googu nga tudd léegi ñu gis ni liggéey jafe na ci réew mi tey dund gi jafe na lool. waaw liggéey jafe na xam nga liggéey du état moo koy créer tout le temps état day créer ay conditions yoo xam ne liggéey dafay jàppandi dëgg la liggéey jafe na waaye man waxuma ñëpp ne day jéemuñu dara ndax boo génnee fii rek gis ay ndaw yu am jom ay ndaw yu am fulla ndaw yu am fit ndaw yu am fayda ci dëkk bi bari na fi wax dëgg yàlla yoo xam ne ña ngay jéem waaye la ñuy fore ca la ñuy jéem dafa néew doole mënu leen a dundal dund gii nga gis ñu ne nañ ko wàññi dëgg la lu baax la waaye fii da ngay rocc fii roof fii maanaam li ma gëm mooy dañoo war a wàññi dund bi li ci topp mooy fexe ba yokk bourse sénégalais yi maanaam tey bu ndaw si doon demee marché 1000 francs mu am mu nga fexe ba mu am 1500 yu mu demee marché mooy ñu yokk SMIC bi ci ñiy liggéey yokk salaire yi ci ñiy liggéey yokk itam li nga xam ne mooy le panier de la ménagère maanaam doole ji mu am pour dem marché su ko defee lañ wàññi feeñ moom it mu gën caa gis boppam ndax lu yëf yi gën a jàppandi rek gën a baax ci ñëpp wàññi tamit inégalité sociale yi dëkk bi daa am ñoo xam ne dañoo am baggi jal dend ak ñoo xam ne yoruñu dara yokk dimbalante bi itam
lu am solo la gis nga bari na lu metti ci réew mi nit ñi mere njiitu réew yi mere kilifa yi mere sëriñ si xam nga lu ko waral mooy ña daan dimbalee dañoo sonn dëkk bi da nga daan gis koo xam ne bu Tabaski jotee mën naa dimbali juróom fukki nit wala téeméeri nit bu Korite jotee mu def ko ak leneen ak leneen ak leneen yooyu nag dañoo wàññeeku nationaux yooyu nga xam ne lu ñu am bokk ko waa réew mi ñooñu lañ war a dooleelaat kitaab bi foofu rek la wax ji ne waaw waaw RTS dina woon mu taxaw di wax ci rajo bi ak télévision bi mu ne yéen murid yi li ma mën a waat seere naa seen saadix bàyyi laa tey wax de moo tax man gëm ma benn firikat ku du sëñ Abdou Lahad am na ñu koy firee neneen waaye ni ko sëñ Abdou Lahad firee man loolu laa gëm mu ne Tuubaa li abdin bi habdin muridin saadihin lahumoo bi xidmatin aw bi xubbin aw adiyaati nee na ab murid de Tuubaa de texe la ñeen la murid bi nga xam ne daa dëggal waaw wi ma di liggéeyal sëñ Tuubaa li habdin muridin saadihin lahumoo bi xidmatin aw bi xubbin aw addiyaati sopp sëñ Tuubaa aw bi xubbin ba noppi aw addiyaati di ko jox addiya te nee na ñett yooyu benn rek doyoon na ci ab texe yéen nag ñett yëpp mu ngi daje ci yéen li ma mën a waat mooy Sëñ Abdou Lahad man mii yomal xiyaam naa jël seen loxo teg ko ci loxo sëñ Tuubaa waaw wax jàngo te loolu wax noonu ku bon a nga ci biir ku baax nga ci biir ñu ban sax ñoo ko gën a bëgg waaw billaay wallaay talaay waaw jàppale dimbale mit def sutura ndax tey jii maanaam bu ma la dee may junni nga filmer ko ñu dugal ko ci réseaux sociaux yi ñëpp dem saaga fan la itam ñi di def te yàlla tax di noonu kenn du yëg yooyu yëpp ci la ñu saa su ne dañuy xeex ci waaw ñu ngi ci biir ak taalibe bi teggin yi nga xam ne moom nga war a amee ci suñu borom ngir àgg ak taalibe ko ëmb moo ëmbaale jikko yu rafet yi yëpp léeg-léeg nit ne la diw da ngaa baax nga won ko ginnaaw dox tuuti ree parce que lim la wax sax yow xamoo fu mu ne ci yow baax sëñ Tuubaa rek ko def ci nun waaye nun li ku ñuy tàggit nu ngi lay déglu rek waaye li ngay wax ay ree rek la may def ndax damay xam ne lii alali jàmbur la nga di ko tudd bëgg ma koo moomale damay lànk baax gi boo gisee ci man waaye xamal ne Serigne Touba ko ci def moo ko moom man nag su ma wéetee dinaa xam ne Serigne bi la yow nag comme da nga ko gis ci man di ma ko tuddee damay muñ rek ba wéet ak sëñ bi na ko sëñ bi maa ngi lay ñaan nga xam ni moom moo ko wax waaye man waxuma ko de wallahi yaa baax yaa moom ngëneel yi ak xéewal yi ak tawféex ji nga def ci man waaye du man kon yàlla na nu yàlla dimbali ba nu gindiku ci sëñ Touba ku ko def rek raw nga ku gindiku ci sëñ bi rek raw nga feneen nag fu kattanam ne foo xam ne kenn jotewu fa mooy nag ñëpp mënuñoo maase baax faw da ngay am ñu bon ñu bon yi sëñ Touba yi ñoo gën ñëpp kitaab bi foofu rek la wax ji ne waaw waaw RTS dina woon mu taxaw di wax ci rajo bi ak télévision bi mu ne yéen murid yi li ma mën a waat seere naa seen saadix bàyyi laa tey wax de moo tax man gëm ma benn firikat ku du sëñ Abdou Lahad am na ñu koy firee neneen waaye ni ko sëñ Abdou Lahad firee man loolu laa gëm mu ne Tuubaa li abdin bi habdin muridin saadihin lahumoo bi xidmatin aw bi xubbin aw adiyaati nee na ab murid de Tuubaa de texe la ñeen la murid bi nga xam ne daa dëggal waaw wi ma di liggéeyal sëñ Tuubaa li habdin muridin saadihin lahumoo bi xidmatin aw bi xubbin aw addiyaati sopp sëñ Tuubaa aw bi xubbin ba noppi aw addiyaati di ko jox addiya te nee na ñett yooyu benn rek doyoon na ci ab texe yéen nag ñett yëpp mu ngi daje ci yéen li ma mën a waat mooy Sëñ Abdou Lahad man mii yomal xiyaam naa jël seen loxo teg ko ci loxo sëñ Tuubaa waaw wax jàngo te loolu wax noonu ku bon a nga ci biir ku baax nga ci biir ñu ban sax ñoo ko gën a bëgg waaw billaay wallaay talaay waaw